li ci yéen kay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko way wa daanoogum na l'observateur xëy di ñu fàttali ci xëtam mu njëkk li tribunalum Dakar dogal démb ci mbir yi Ousmane Sonko la ñu daan ñaari weeri kasu yu mu dul tëdd ak ñaari téeméeri millions yu mu war a fay Mame Mbaye Niang ngir mu ragg ci ab deram la si ne kay bind Sonko condamné Sud Quotidien jàppee ko ab verdict buy indi ak dal ci dëkk bi Walf Quotidien nañu procès bi ak ni mu bare woon coow lu nekk ñu dundi ko fi lu nekk ñu daj ko fi te procès bi mujjul fenn fudul fii fi mu mujj mu di ci ñaari weeri kasu yu ànd ak sursis ak alamaanu ñaari téeméeri millions yu yoon daan Ousmane Sonko anki dine kay jàpp na ne bu doon lu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang di xëccoo juge bi da koo dagg tipp ci digg bi ku nekk ci ñoom ñaar jël sa wàll Les Échos dañu wax ne juge bu bees bi doon àtte coowal Prodac li démb di Mamadou Yaxam Keita mi wuutu ci dossier bi juge Mohamed Diop mi désisté juge bi verdict d'apaisement di dogal bu dul yëkkati ay dënn moom la indi démb premier président bu chambre correctionnelle bu Ndakaaru di juge Mohamed Diop mi yoroon dossier bi te mujj ca génn l'observateur mi ngi ñuy wax li tax mu désisté Tribune di ñu wax ne ñaari téeméeri millions la yoon ne Ousmane Sonko na ko fay Mame Mbaye Niang ngir mu rage ko deram bi mu yàq le mandat tudde ko suukaru koor Vox Populi xamal ñu ne Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang yey na ko am na dëgg ci kawam ba yoon te ko ay daan waaye liñ ko doon ragalal moom Ousmane Sonko mu di mu doxe fi ñàkk mën a falu dara ci réew mi loolee amu ci njiital parti Pastef li mi ngi ak éligibilité ba léegi le témoin di ko dëggal ci xëtamu njëkk bind ne Ousmane Sonko sowe na éligibilité am journal L'Info gis ne waa ji di Ousmane Sonko dafa rëcc ci ñàdd gi ñu ko bëggoon a ñàdd l'observateur jëlaat kàddu gi ba dañu wax ne donte àtte bi tribunal àtte démb xañu ko éligibilité moom Ousmane Sonko taxaw gu ko génn ci mbali gi ba léegi ay mbiram njaw mi ngi ci desanew xam bi ndax procureur bi bëggoon ñu daan Ousmane Sonko ñaari ati kaso tegal ko ci ab mandat d'arrêt procureur bi àndul ci li juge bi mujjee dogal ci mbiri Prodac yi ba tax na fas na yéene def appel te appel bi wóorul ci Ousmane Sonko ndax mën na koo jural lu nekk mën nañoo confirmer peine bi mën nañoo wàññi peine bi waaye mën nañu ko yokk source ne ko te sax dëddul benn appel ñaari appel la ne bu weesoo appel bi procureur def partie civile bi mu di Mame Mbaye Niang ak ñu àndal ñoom it fas nañu yéene def appel ndax nee nañu ndàmpayil dafa tuuti alamaan bopp ñaari téeméeri millions la ñu bëgg Le Quotidien nañu Ousmane Sonko ci sursis ca la nekk ni bu génnee ci coowal Prodac li te coowal mbës mi di massage am ak Adji Sarr mi ngi koy xaar Direct News yi moom li ko yëm ci mbir yi moo di lu tax ci même affaire bi même justice bi daanoon ci yéenekaay bii di las 6 mois avec sursis loolee 5 mars 2020 la woon tey jii ñu daan ci Ousmane Sonko 2 mois avec sursis mbir yi mel ne Sonko am nday ak las ñàkk nday yi ñaaw téef moo naroon am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ubbil Source A Les Échos mbaa l'Observateur service de sécurité bu COUD centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru yéenekaay yi nee nañu ñoo saisir ay mbuus yu bari yu defoon ay cocktail molotov ba fees del Source A nañu mbuusi cocktail molotov yooyu ñu ko dugal ca campus ba ci miir ba ca la ñu ko jël Les Échos nañu du woon rek ay cocktail molotov amoon na ay masque à gaz l'Observateur nañu pensionnaire yu campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nañu sant bu baax a baax Ahmed Tidiane Cissé Kaba ak gaayam yi mu àndal mu di service de sécurité bu université ba xamuñu nag kan wala ñan ñoo dugal cocktail molotov yeeg masque à gaz yi ci université ba waaye porté nañu plainte contre X ca police bu Point E douane bu Kër Massar ak faux billets yi ñu teg loxo xibaar bi la Libération xëy nee nañu ay billets noirs lañu yu toll ci $1 milliard promoteur immobilier bii di Serigne Bay ma nga woon ci deal bi moom akub gorom bu ñu naan Moustapha Fati ak benn commerçant bu tudd Xaasim Diallo Libération nañ benn agent infiltré moo leen jàpp ndax dañoo waxaale woon ak moom ba bëggoon koo jaay billets noirs yi ci 20 millions ak juróom